ndax yëg yàlla ci xol mun ma laa misaal day neex ga nu mel lu neex na loo yëg loo xam si doo xam neexaay kat tawfeex ga dëgg-dëgg doo xam nu te loolu jagleel suñu borom la te loolu faaw nit ki di ko xeeñ di ko jéem a bëgg nag ngir mën daje ngërëm yooyu ak tawfeex yooyu noonu loolu su ma sañoon ñëpp jéem a bàyyiwaat xel bu baax li ñu am nga Sëñ Tuubaa ñun Sëñ Tuubaa dañoo ëpp ni marché dafa waxoon ne ëpp nañu sëriñ te mëntuñu koy ndong waaye ñun rek la am kon nag bu ñu jàpp ci Sëñ Tuubaa waruñu bàyyi loolee dem du rey leneen loolu si bokkul ci yoon wi wala ñu rey ci leneen loo si du suñu cër li ma ko waxee rek sànq bu maanaam nit ki bàyyi dem du rey keneen fekk na moom lam neex moo gën la koo koy nekk loolu complexe la ak ñàkk tawfeex la nit boo dee li nga doon nga ci doxee pas-pas dëgg loolu ci ak bëgg sa kem kàttan loo ci mën a dégg neex na loo ci mën a dégg baax na waaye na Sëñ Tuubaa tax nga jub na Sëñ Tuubaa tax nga jëf na Sëñ Tuubaa tax nga jaayante ak góorgóorlu sa kem kàttan dina loolu moo la mën a jëriñ bu ne dañoo gëm Sëñ Tuubaa dañ ko war a wóolu yéen loolu moo la fa mën a jëriñ ak taalibe lu ko waaye jinne jar na ko wax taalibe moo fi may dara lu àdduna moom li Sëñ Tuubaa waxoon rek bëgg àdduna bëgg yàlla ak bëgg àdduna mën ñaan ñu ngi mel ne penk ak soowu rek loolu tax di gën a jublu penk di gën a jege sa borom suñu borom di la gàttanoo waaye loolu tax di gën a jublu soowu di gën a jaxasoo àdduna di gën a sori sa borom wala billah wax na nit ñi nag dañoo bëgg àdduna lool te du jëf mukk lañ leen biir àdduna ragal safara loolu te du mbay mukk lañ leen biir safara loolu moo fi nekk tolluwaay àdduna nit ku nekk da ngay xam lay si kër ak la nga doon nga jiim taa nekk sa la la war nekk sa la nga war a nekk ba ñu xool li neex nit ñi ba fàttali neex yàlla ku xool li neex nit ñi ba fàttali neex yàlla bis dina ñëw nit ñooñu nañ la dëgg loolu si gisati kenn te sa bon rek ngay deseel ñun bon ñun suñu bon ji bu mu bari saa yu juumee ci yàlla rek lañ mën a delluwaat kenn xajowuñu ko du yàlla moom xajoo kon dañu war a jaayal suñu kem kàttan la di góorgóorlu tey rek mosu mujj tey jii ma ubbi may nga dalloo ko ubbi nii li sama xel njëkk a daj mooy sama borom dama koo sant ci xéwal bi ma xéwal la ma yeewaat ci jàmm ndax yeewaat bi ma yeewaat ci jàmm noonu dama ci yëg ne mayaat na ma bëgg ci sama dund mayaat na ma tawfeex may dundaat ngir mën koo yeesaat ak jàmm sama diggante ak moom man sàkku yiw man sàkku añ ma yëg ànd ma xew loolu laa ci yëg loolu laa yëg ci yeew bi ma yeew tey jii saa yi ma yeew loolu laay yëg ci sama xol yi saa yu nit ki yeewoo rek am nga tawfeex gën mën a jaam sa borom suñu borom subhaanahu wa taala ngir mën a yóbbu sa añub ëllëg waaye fekk naa dangaa yeewu jël sa xem def ko ci mu fo wala mu tudd àdduna wala yi ni mel yow da lay lor waaye fexe jaayal sa diggante sa borom sa kem kàttan jaayal sa kem kàttan ci jaam yàlla loo ci man nga def ko sunu matadee waral ñu dëkkee di mooy yàlla dëkkee di ñu may toxal beneen ci mooy bi ñu koy mooy yàlla rek lañ am suñu xol yàlla rek la yëg suñu xol yàlla rek la bëgguñu leneen lu suñu borom waaye loolu buñ ci nekkee dañ caa war góorgóorlu ngir mën caa am dara loolu am nekkoon kàddu yi te maa ngi sàkk baax ngir jéggal bu baax ak Cheikh Modou incha allah li ci doon ne ko jéggal dafa matul jàpp matul doomu aadama la ñu ci ñaan taw suñu borom maa ngi leen ko baax di jéggal ak macha allah